Pape bu def nii waaye ah grand frère nga bu def nii. déedéet xaaral dafa naan ko. drapeau Pikine. kii mooy Pape Pokola. voilà papaam la. papaam la. drapeau Pikine la ñu nii. Pape Sarr un mot rek pour Bakane bii bii la ko ñaan. barke Seydina Mohamed. Pokola kese. ñëpp xam nañu dama tëgg ay lamb. Ndobin bi kese. ma war a joxe ay war a joxe sama caution. CNG 1 million. samay reliquat mbër. ak caution yëpp laa ci def. sama diggante ak yàlla. billahi wallahi watalahi. kii maa ko defaral carte d'identité. maa ko defaral licence carte d'identité. maa ko defaral këyitu juddu. kii Pathé Baldé moo ko teg sama loxo. te billahi jigéen ma ko. 6 grands combats 6 victoires. daaw ak ren. jeex na. Issa Pouye nag. ma wax la maa ngi dégg rek ay promoteur di wax combat ak diw. avance su Pokola sama loxo lay jaar. mu neex mu bëre. mu nag neexul Pape Sarr du bëre. fan la jëm. Issa Pouye. Issa Pouye. jërëjëf Pape félicitations. le 5 novembre. Issa Pouye. le 5 novembre. barki Serigne Fallou dama koy duma daan. Serigne Fallou laa la génnal. barki Serigne Fallou. wiir na nga wuy Pape. bu neexee yàlla sunu borom incha allah.